منبع الحق. دار سرين سيسة القرآن منبع الحق لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. soxna si naa def. waaw pap maa ngi fi na nga def. man daal li ma daloon ci Ahmed laay bañ mu dalaat ma ci Babacar ndax Ahmed dafa yàgg ci daara ja lool waaw te taxul mu jëlee fa lu bari daal moo tax daal ma ne woon Babacar balaa ma koy yóbbu daara ja il faut ma diisoo ci ba gis daara ju baax door ko yóbbu. sa coono jeex na ndax daara jooju kay kenn laajteetu ko ñépp ko xam. daara Serigne Cissé Touré Alxuraan. mbokki Sénégal mbokki àddina daan naa leen faral di wax naan lu ne fang kenn du ko jeex bu ñuy dee jaawaleeg tubaab ak naar guddee tax waaye bu bër setee lépp daal di leer internat dara man bawul xàq moom la Sénégal yépp daal di doyloo ngir jàngale bi nga xam ni moom lay jàngal xale yi dinañ la teel sa doom jàngal la ko ba mu ne ar yaral la ko ba mu ne ndër jiit la di Serigne Cissé Touré Alxuraan kii la ñuy dàkkantelee borom Alxuraan ngir Alxuraanu karim bi nga xam ni moom lay def si dënn xale yi ci biir internat boobee ay jàngalekat yu xarañ lool ñoo fa daal di nekk dañu lay jàngal sa doom ba fépp fu mu nekk alxuraanul karim rek lay daal di waxtaanee xam yàlla boo bëggee tamit sa doom jàng français ba tey mën na nekk si ay conditions yu wóor lay daal di nekk mën na di jàng di ñibbi si kër ga loolu si internat dara man bawul xàq rek la daal di am la mu saf kaka ma ca nga xam ba tax na waajur yépp a nga jug doxantu dem dara man bawul xàq internat dara man bawul xàq mu ngi nekk ba diwaanu Sébi Xotaan fa mu nekkoon nekkatu fa jamono bii may wax ak yéen dañ ko daal di toxal lu bëgg fu gën a yaatu fu gën a set ngir jàng xale yi gën a mën a nekk si ay conditions yu baax internat dara man bawul xàq li neex waajur rek lay daal di def tax nañu jël daara ji daal di koy yóbbu Daaru Salaam ñoo ko déggandoo dara man bawul xàq nekkatul fi nga xam ni moo di si pont Sanak bi waaye jamono bii mu nga Daaru Salaam na ñëpp daw wuti Daaru Salaam ndax waajur yi daal dara man bawul xàq rek lañu daal di choisir Oustaz Ciss mu ngi leen yëgal ni dara ji nekkul fa mu nekkoon ngir nga am si ay leeral wooteel gaaw si numéro téléphone yii ngeen di gis 77 113 13 36 ba nga dee 78 226 23 23 76 656 14 14 neexul ba neexul waaye dara man bawul xaat benn la si Serigne Cissé Touré Alxuraan nee na mu ngi yëgal waajur yi ne daara ji taxu na ma nga ca Sébi Xutaan ca quartier Daaru Salaam képp koo xamante ne nii mu ngi nekk feneen di wane ne daara jooja daaray Serigne Cissé Touré Alxuraan la na xam ne foofa du daaray Serigne Cissé Touré Alxuraan daaray Serigne Cissé Touré Alxuraan taxu na ma nga Sébi Xutaan ca quartier Daaru Salaam mu ngi koy yëgal waajur yëpp rek qul huwa lilladina amanu hudan wa shifaa والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki man bawul xaq ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan yàlla sunu koor gi bu mu nekk sunu mujjantelu koor ñu ñaan yàlla nangul ñu seen koor nangul ñu suñu koor ñu ñëpp nangul ñu suñu jaamu yàlla xam ngeen ne yéen a ngi ci koor mooy as-sawm sawmu mooy koor bi luqatil arabiya sawmu mooy koor kon tey jaadu na ñu xam fi taarifi sawm wa taariqi fardihi mooy ñu xam lan mooy koor boo leen déggee kalimatu as-sawm mooy koor as-sawm nag lughatan bu ñu ko waxee mooy langue boobu mooy lughatul arabiyya mooy wax as-sawm kon lughatan te mooy lugha bi ñu ko jëfandikoo mooy arab mooy imsaak soo déggee sawm yaani al imsaak
imsaak mooy jàpp nga ni man damay bàyyi dara, damay bàyyi lekk wala damay bàyyi naan wala damay bàyyi lépp loo xam si ne bàyyi nga ko, loolu lañ tudde al imsaak. waaye nag wa shar'an bu fekkee ne nag imsaak bii ca mooy as-sawm bii, xam nga bii da ngaa bàyyi lekk wala nga bàyyi tux mi nga doon def nga bàyyi ko, wala nga doon naan boisson ba mu yàgg nga bàyyi ko, boobu danga koo bàyyi rek. waaye nag différence ak imsaak bi nag bi niyati taabudi la. niyati taabudi mooy da nga yéene ne da nga ko def ngir lan jaamu yàlla, kon da nga bàyyi lekk ngir jaamu yàlla wala nga bàyyi naan ngir lan jaamu yàlla. moo tax mu ni anil akli wa shurb, bi niyati taabudi anil akli wa shurb mooy nga yéene jaamu yàlla ci bàyyi lekk ak bàyyi naan. wa ghishyaani nisa ca mooy nga bàyyi jaxasoo ak jigéen ci diiran wari koor bi yépp. kon yéene bi nga yéene ne da ngay bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi li nga xam ne si ne moom mooy lépp luy bànneex ngir lan jaamu yàlla. wa saairi lmuftiraati min atuluuci alfajri ila gurubi shams, ak mboolem li nga xam ne si ne moom mooy li yàqu koor, moo xam ci put lay jaar, moo xam ci bànneex lay jaar, moo xam ci lu mën di jaar. bàyyi lekk gi ngay bàyyi lekk ca mooy imsaak gi ngay def ngir lan jaamu ko yàlla, mu tàmbalee fi fajar ji di lan di tàmbalee ba fan fi jant bi di xëyee ba fi jant bi di sooyee. loolu mooy al imsaak ca mooy as-sawm lughatan bi lughati arabiyya. kon xam ngeen lan mooy as-sawm ca mooy koor, kon nag day jaadu taariqu fardiyati sawm mooy ban année lanu suñ leen waxee na leen ban année lanu farataal koor, kon jaab nag ngeen xam date bi nga xam ne si ne moom lan tàmbale woon di woor. xam ngeen ne suñu borom subhanahu wa taala farada allahu azza wa jalla ala ummati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mu ni suñu borom subhanahu wa taala farataal na koor ala ummati muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ca moom mooy farataal na ko ci xeetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lan la farataal? asiyaamu koor, ca waxoon nañ leen lan mooy koor. kama faradahu ala ummati allati sabaqatha, comme ni nga xam ne si ne farataal na ko ci xeet wi nga xam ne si ne moo leen jiitu woon. bi qawlihi taala auzu billahi min alshaytani arrajim ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. aaya boobu mooy wane ne suñ borom subhanahu wa taala farataal na ci yéen koor. yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi nga xam si ne gëm ngeen yàlla, gëm yonent bi, gëm bisi pénc, gëm dogal ba neex ak ba naqari. yéen ñi nga xam ne si ne yéen a gëm yàlla gëm yonent bi, farataal nañ leen ci yéen koor. kama kutiba ala alladina min qablikum, comme nin ko farataaloon ci gaa yi nga xam ne si ne ñoo leen fi jiitu woon. ànd ak loolu lépp nag koor gi boo leen ko wóoroo jaamu yàlla, jàng alquran, def istixfaar, boo leen bàyyeekoo ci koor gi ngeen am loolu nga xam ne si ne moom mooy ragal yàlla. yàlla na yàlla defal ñu ko te defal leen ko. mu ni wa kaana dalika fi yawm al isnayn, jamono bi nga xam ne si ne yàlla mi ngi farataal koor, nee na wa kaana dalika, jamono yooyu moo nekk yawm al isnayn, kon bisu altine la ko yàlla farataal bu baax. bisu altine déglu ko bu baax, bisu altine min shahri soobaan, ci weer bi nga xam ne si ne mooy soobaan, mooy weer wi jeex, ci la ko suñu borom subhanahu wa taala farataale woon. mu yom ak sanata snatayni, mu yom ak atum ñaareel ci gàddaay gi min al hijratil mubarak, ci jamono bi nga xam ne si ne sallallahu alayhi wa sallam gàddaay na jëm fa nga xam ne si ne moom mooy Yasrib te mooy madinatul munawwar. jamono boobee sallallahu alayhi wa sallam ca gàddaayu ñaareel ba mu tombeeg lëndi, tombeeg bis bi nga xam ne si weer bi nga xam ne si ne mooy Sha'ban mubarak. kon mbokk yi foofu la ñuy yem ak yéen incha allahu taala
ba suba ak jàmm incha allah ñu ñëw àggale ak yéen ci li nga xam ne si ne moom mooy njëriñu koor ki nekkoon ci kàddu gi ànd ak yéen mooy seen mbokk seen xarit Serigne Cissé Touré Al Quran mudirul Manbaul Haq fii Sébikotane